xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification yi. xibaar yi dañ koy doo rek mbir mu yéeme te doy waar bi nga xam ni ab incident la bu daal di am ginnaaw ay révélation yu Pape Niang daal di def. Pape Niang mi nga xam ni moom mooy def wàllum social ñëpp daal di koy xam rawatina muy jàppale ñi nga xam ni seen xel dafa neexul moom mii day daan nay def nag ay révélation yu yéeme te doy waar lool. ginnaaw bi nga xamee ni moom Pape Niang daan nay gis ni ñenn wala boog kenn koo xam ni xelam neexul di ci ñi nga xam ne ñoom la yor moom mii day moo daal di àgg ci kaw beneen soxna soo xam ni dafa am wér di ci wàllum xelam. mu nekk nag ay mbiru incroyable lool daal di xew ci ab sortie boo xam ni Pape Niang social moom moo organisé woon ñu daal koy xam jàppale goo xam ne da koy jàppale ñi nga xam ni ay personnes atteintes de troubles mentaux lañ vivant dans la rue moom mii nag daal mu leen di jël kon di leen jàppale ngir ñaar leen ni mën a faj waaye tamit di leen dundal héberger leen waaye ci loolu yi ñu retrouver progressivement seen dignité jusqu'à leur guérison. ci déclaration yi nag Pape Niang daan na wax incident bu inédit boo xam ne daan nay am ci colonie de vacances yu ñu doon amal muy xam ne benn waay joo xam ni xel mi neexul moo dugg ci chambre benn xale bu jigéen bu xelam neexul ba tey ci loolu yi nag mu daal di am ak moom ab rapport sexuel circonstances exactes de cet acte nag wala ci loolu yi ni mu demee et la question des consentements n'ont pas été précisées maanaam kon ndax dañoo waxtaan ba d'accord ak nu mu demee nag loolu moom précisé wu ko. Pape Niang daan na expliqué ci réseaux sociaux yi je vais organiser une sortie pour les malades mentaux les femmes étaient logées au premier étage les hommes au deuxième étage tandis que nous les accompagnateurs étions au troisième étage à notre insu un malade est descendu au premier étage où les femmes étaient logées maanaam kon ku wéré di mu wàcc premier étage bi nga xam fa la jigéen ñi nekkoon ci loolu yi ci la ànd ak kenn ci ñoom ku wéetur Salimata ginnaaw ba mu daal tëdd séq ak moom. ci loolu yi mu nekk ab situation boo xam nag bu doy waaral lool moom Pape Niang mu koy mettitlu bu baax a baax ginnaaw mbir moomee nga xam ni daan nay am mu boole ceeg mer ba fut ci yëf yooyee nga xam ni daan nay am di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.